xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee waaw xali jàmbaar la moom lu nekk dugg na ca ndeysaan moom góorgóorlu moo ko waral ndeysaan tey ji gardien la xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee xali ak koor gi ci Alpha Omega lay xewee situation kër gi dem na nii ba changé tey mu ngi nii macha allah yaa ngi nii waaye man de yàlla dafa maa cërale benn doom rek laa mu yow mi yow di war ngaa mën a bàyyi xel li fi jaar yëpp sama doom bu jigéen nga te yaakaar naa ne xanaa dooma gàcceel ci digg dëkk bi loo muñ mu jeex àdduna amu solo. yaa man xam naa la bu baax te bëggoo gàcce taman du ma la teg gàcce. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Faye na ngeen def. yéen a ngi si jàmm. ça va. waaw yéen a ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah ana góor gi. sa papa lay laajte muy si biir. waaw moom la daa soxlaa woon. kii mooy fa sa papa di liggéey xaritam bi. waaw damay liggéey lool. ñoo bokk demal wool ko. liggéey. sa papa mooy garde may Papa. menace. wax nga dëgg yaa ngi si jàmm. Papa. ay fomp foofu waaw. alhamdulilah. papa. maa ngi jégalu de am na ku lay seet fii de kaay yéegal si basan garaawul. maa ngi sama jégalu. yaay nee na yéen a bokk fi ngeen liggéey. nu mu tuddati étudiants yi. duñ tàmm di simi suñu dàll. kan la yow. moo tax yaa ngi si jàmm ba xaar mu ngi ñëw anam. sa ponte miir yi sumi ko ci sumi sa ponte miir yi nga wàccee ko ci basan gi sa dàll yi ponte ban di ponte miir wàcc sumi ko fële lii dañ siy julli lii dañ siy julli dàll yi waroo ko sol si kaw basan gi nga respecté sama famille sama njaboot bi yéegal ko rek da nga déglu ko. maa ngi leen koy wax sax bi ma yéegee. moo ñun étudiants yi dañ tàmm di sol dàll moo tax. ñun ñii yëpp kenn du def tànk neen kenn defu si tànk neen waaye nga summi ko lii dañ siy julli Ndiaye yéegal ko rek kii maa ngi ànd ak kii mu dem xooli dossier bi ma bàyyi leen ngeen waxtaan. baax na waaw waaw si kanam maam ñu dem waaw. góor gi. soir bi ma la waxoon kii la woon moom la woon waaw saytaane ñu mënoon rek. saytaane ñu muñal ko. mënoon. saytaane nit la saytaane ñu mënoon. nañ bàyyi di tuumaal saytaane kenn mësul gis saytaane nit mooy doon saytaane ndax nit boo dëkkul ak moom doo ko xam waaye léeg-léeg nga gis ku naan yow mën nga xëy amam noonu tuwaawan kii noonu ak yow mooy ki lay tëg bët loolu mooy saytaane waaye nañu bàyyi saytaane waaw. maa ngi jégalu bu baax liy xew suñu diggante ñaawlu naa ko torop ndax manuma bokk ak yow fit di liggéey yàlla dogal histoire am si suñu diggante ndax bi may ñibbi gisuma la woon bu ma la gisoon boo ma oowee damay daw mais ginnaaw ba daje neen mënatuma woon a dellu ginnaaw waaw ndax cooloolu ma jële cité moo ma topp ba léegi wiiw ji laa doon dégg samay noppa ma yaakaar ne gars yi ñëw looloo tax ma songa la mais maa ngi jéggalu bu baax góor gi jéggalu naa bu baax lii am si suñu diggante waaw maa ngi doon bi ma miiree ba taxawaat la sama xel di soogaa ñëw bi nga ma yanoo noonu ba ma dëpp dama doon miir ndax ndoguwuma man mosuma yenu ku miirul yenu naa nit sax mu tabax waxuma la miir yenu naa nit sax mu tabax waxuma la miir maa ngi jéggalu bu waaw baax baal naa la àq nag maa ngi bu ëllëgatee jéggalu bu baax dañuy muñalante ab jullit day muñal moromam ab jullit dañuy sàngante sutura jullit day def fi jullit loolu mooy tax ëllëg bés pénce yàlla di ñu jéggal suñuy bàkkaar waaw naa lay nëbbal say ayib nga may nëbbal samay ayib baal naa la àq nag maa ngi jéggalu bu baax baal naa la waaw jéggal naa la dama doon dem resto ba waaw xëyaguma woon sax waaw ma ne xaaral ma jaar fi waaw xanaa demagoo maa ngi ñëw léegi waaw maa ngi lay jiitu maa ngi léegi ñëw waaw maa ngi jéggalu bu waaw baax na waaw jërëjëf xanaa seen xanaa yu doo reer guddi ah kay reer koor gi la rek ah koor gi la ëppoon naa nii xam nga koor day yóbbu sa lépp
koor gi la rek de reer maa ngi man jéggal bi ma la yenoo Waaw. dama ma ne ku yor chips waaw loolu dama ma ne ku yor chips ah bi may yanoo noonu waaw man nga bu ma ray si cooli waaw bi may yanoo ba mu waaw ngay wëndeelu looloo ma ray waaw seytaane bëri woon doole rek maa ngi naan waa kii moom xanaa keesi chips yi xale yi bul fàttaliku waaw déedéet jeex na waaw maa ngi ñëw dem amul solo waaye de reer maa ngi ñëw dem Ahmed oo woon na la ah Ahmed oo waaw woon woo na na ma waaw dégg nga li mu ñu dig waaw nee na korite waaw dañuy dolli dañuy doon leen ak ginaar yi dañuy dolli ak ginaar yi jërëjëf jërëjëf yooyu seytaane bëri woon doole waaw baax na waaw kii bi moo ne nii waaw sa nawar wet bi moom la waaw waaw kon si maa ngi ñëw léegi waaw waaw jërëjëf delloo waalal ma bunta boobu ci Alpha Omega lay xewee waaw